Maam Alaaji Maalik ni testé naa ko nattu naa ko bi ma ko nattoo ba nattu ko gis naa ni wa man daa bisi ku ñaane yii fatiha ayatul kursiyu lixlaas ku ko ñaane te bi ngay ñaan nga am certitude ci ni li may ñaan dañ ma koy nangu mooy nga imposé ni dañ ma li may ñaan day am mooy wa man daa bisi alal yaqini nga def ko ak yaqin mam si daaj maa ngi nee na yu jab bi maa raama mais li nga ñaan yàlla da koy def waaye nag na fekk nag fa tabaarakallaahu la mu bàyyi ca biir mooy nga mel melokaanu ku war a ñaan na mu war a mel lekk lu baax wax lu baax sa xol rafet boo ko ñaanee yàlla nangu. amul wérante. ayatul kursi mag ñi lu waral ñu ci ñu di ko ñaanlu dégg nga sa maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala nee na nan la ko waxee maam Seydi Hadji Malick nee na. ad'u bi bismillahi wal masani wa ayatil kursi zil maani wa suratil ikhlas zil tamjidi wa faaza man mata ma'a at-tawhid wa man daa bi zi ala al-yaqin yujab bima rama min al-matini. kon yow loolu nga ñu dajaleel indil ñu ko. ad'u bi bismillahi wal masani. bismillahi comme maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu xam na ni werante daa am. ci bismillah yi daa bokk fatiha am bokkul fatiha bu nee rek ñaaneel fatiha dina am ku ñaan bàyyi bismillah yi mu ni man damay ñaane bi bismillah yi mooy bismillahi arrahmani rahim wal masani mooy sab'ul masani muy fatiha wa ayatul kursi ak ayatul kursi zil maani du mu noonu bi nga xam ne mooy borom maanaay wa suratul ixlaas zi tamjidi ak suratu qul wallahu ahad muy suratul ixlaas mi borom tedd nga mam Seydi Hadji Malick ni wa man daa wa faada man maata ma at-tawhidi wa man daa bi zi ala al-yaqini yujab bi ma raama min al-mati loolu rek laa soloon Maam Alaaji Malick ni li nga ñaan yàlla da koy def alquran lépp a tedd alquran lépp a baax alquran lépp am yiw mais da ci am yoo xam ne dañoo am ay jagle ayatul kursi bi muy wàcc ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Jibril moo ko indi comme ni mu indee aaya yëpp Cherif xamoo ni Jibril bi muy ñëw ci yonent bi première leçon iqra boobu na bee ngi ci 40 ans dernière leçon bi muy indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii ni al yawma akmaltu la ñii ni wattaqu yawman bu mu ci doon bu ne boobu yonent baa ngi ci 63 ans waaye da ci am aaya yoo xam ne seen doole dafa waral bi ñuy ñëw dañu leen escorté. aay bii da ci bokk ayatul kursiyu bi ko Jibril di indi ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla da ko ni Jibril nañ la escorté escorte la demee. dafa am 70 000 malaaka côté ndeyjoor 70 000 malaaka côté gauche 70 000 malaaka côté droite 70 000 malaaka ci gannaaw 70 000 malaaka ne ci kanam Jibril ne ci digg bi ñu dar ko mu jëm ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ne lu xew mu ne aaya bi gën a màgg ci aaya alquran yi moom laay wàccee ci ki gën a màgg ci mbindeefi yàlla yi muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ayatul kursi yi aaya la boo xamee ni dafa bari doole Ubay ibnu Kaab nee na dama jàpp benn jinne bi ma jàppee jinne ji ma génne jaasi mu ne ma man jinne du ma man jinne jaasi du ma rey ma ne ko waaw lu lay rey mu ne ko bis bu jot nga romb ko xanaa xamoo ni yéen a ngi benn aaya boo xamee ni bu ngeen ko jàngee 70 kër côté droite bu ñu ko jàngee fii ci 2S 70 kër côté gauche kanam ak gannaaw benn seytaane du fa jege mu ne ko boobu ban aaya la mu ne ko ayatul kursi yu allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum war dañ koy jëfandikoo tuuti. ayatul kursi yi boo gisee mag ñi fa tabaarakallaahu fonk ko wax nañu ni ayatul kursi yu képp kuy def booy génn sa kër jàng ko booy dugg sa kër jàng ko doo doo ñàkk dépense te tamit liggéey njibar du man ci yow dara jarul takk ndomba déedéet jarul takk téere déedéet jarul sangu déedéet xoolal fexeel ba assuré saa booy génn sa kër ayatul kursi yu booy dugg ci kër gi booy génn jëkkal a génne sa tànku ndeyjoor jàng ayatul kursi yu booy dugg ci kër gi jëkkal a dugal sa tànku ndeyjoor jàng ayatul kursi yu képp ku koy def ci sa kër ala kulli xaal dara du man ci yow dara te dépense du la të ayatul kursi yi aaya la boo xam ni fa tabarakallahu suñu borom subhanahu wa taala da ci kañ boppam tawxiid la ba jeex tàkk imam Pape Samba wax na ko moom dafa ñëw rek daal di ñuy résumé fa tabarakallahu lépp waaye boo jëlee suñu borom xam nga yàlla am na 99 tur lu ba bis bu jot lu bare bari dinaa koy jàng waaye 99 tur yi da ci am tur yoo xamante ni suñu borom boo ko ci ñaanee da lay nangu yonent bi ba ñu ko laajee ni ko waaw tur wi nga xam ni ku ci ñaan yàlla mu nangu automatique ban tur la dani seet leen ko ci allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ak bopp Ali Imran alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ak suratu Taha wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum moo tax mag ñi ne hayyul qayyum mooy tur wa